mbokki jullit yi ñu bokk sant suñ borom yàlla buur bi yeyoo cant moom mi ñu bind moom dong ci coobareem melal ñu na ko soob wërsëgal ñu lu ko soob ñu ngi koy sant di ko ñaan mu nangul ñu cant ga te defal ñu ko mu jural ñu yiw wuy dollee ko àdduna ak àllaaxira te du dog mukk ñu ngi seede di dëggal di gëm ne moom dong yeyoo jaamu moom dong la jaamu ko di jur njëriñ tey ak ëllëg ñàkk koo jaamu di jur lor ñu ngi seede di dëggal di gëm ne moo yónni ndaw li mujj ci ndaw yi te mooy yónnent yàlla Muhammad mi mu gënale ci mboolem mbindeefam ki mu dajale yiw yëpp ci moom mu xamal ñu bépp yoonu yiw ndax ñu mën koo fàggu waaye xamal ñu bépp yoonu safaan ndax ñu mën koo teet jullig yàlla ak sëlmalam yàlla na sax dàkk ci yónnent yàlla Muhammad ak waa këram yu laab yi ak saxaabaam yu tedd ya mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ñu góorgóorlu sax ci ragal suñu borom yàlla subhanahu wa taala te xam ne lépp lu ñuy fàggu di ko denc pour mu jëriñ ñu bis fàggu ragal yàlla denc ko moo ko ëpp njëriñ ci ñun ndax moom dong mooy li ñuy jëriñ ëllëg bu ñuy dajeek suñu borom bi yàlla subhanahu wa taala sama borom wax na ci alquran wattaqu yawman turjauna fihi ila allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuun mbokk yi nañ góorgóorlu ci ragal yàlla ndax ñu doon ay jullit piir di jëfee kem suñ tolluwaayu kàttan tey daw tere yi di ko moytu saa yu ñu seytaane manee mbaa bakkan puus ñu ba ñu wàcc yoon nañu gaaw dell rikki waaye tuubal suñu borom yàlla subhanahu wa taala kon duñ fi jógee mukk lu dul ñu doon ay jullit piir yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun mbokk yi xutbaak tey gi ak fàttali lay doon ci solos moomeel goog yàlla xéwalal nañu ko boole ñu ko ñun ñëpp nees ko war a saytoo nees ko war a toppatoowee ba jëriñoo ko waaye moytu koo yàq mbaa moytu koo féetale fu mu war a féetee mbaa moytu cee def genn nag njubadi goo xam ne danañu jural ay toppaange yu ñuy sonal ëllëg ca kanam suñ borom subhanahu wa taala mbokk yi xam nañ ne adduna bi yàlla da koo def muy ay dëkk ak i réew mu nekk ak moomeelam suñu réew mii de bokk na ci réew yi nga xam ne yàlla dogal na luy moomeel gum sédd ab réew ci àdduna réew mi am nañ ko buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul loo xam ne xéwal la gu réew mos a am basé wu ca di ca liggéey ba tabax réew ma bañ koy lim ci réew ya gën a développé suñu réew mii ñàkkut ko buñ ko xamee ak buñ ko xamul loola nag tax na kon waxtu bu nekk ñooy war a fàttali wante ne yàlla xéwalal nañu xéwal gu rëy xéwal nag bu la ko yàlla joxee nga bëgg koo jëriñoo da nga cay nangoo sant sa borom yàlla subhanahu wa taala te cant ga mooy nga koy soppandikoo nam la ko digalee mbokk yi réew mi ñuy tuddee Sénégal réew mu yàlla mooñaale la ak jàmm ak teraanga réew mu yàlla def ak dal la du ñàkk coo ak ay yëngu-yëngu ak ay jotee waaye bi xawlillahi wa bi quwwatihi balaa dara rek mu mel ni dara xewut fi woon loola nag la ko fi sabab mooy ay ñaan yoo xam ne jiitu woon na waaye la ko fi sabab mooy ay gaay yu baax yoo xam ne ba tey des nañ fi ñii ñu ngi ci biir suuf ñii ñu ngi des ci kaw suuf waxtu wu nit ñi jaaxlee ñu ñaan seen borom yàlla subhanahu wa taala te yàlla nag du ñàkk mukk ci ay jaamam ñoo xam ne xeres na leen rus na leen mbokk yi yooyu ñu am ci ay xéwal nag yàlla moo ñu ko tàggatal wax na ko ci alquran comme ni mu ko tàggatalee yeneen réew yu bari ne wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun yàlla moo leen tàggatal lépp lu nekk ci asamaani juróom-ñaar xanaa nga déggee ca taw bay wàcc nga xam ne ca ngay bayee ca ngay defee li ngay defee lu ëpp ci sa économie waaye moo leen tàggatal lépp lu nekk ci biir suuf ñun yàlla dogal na tàggatal nañu géej ndax réew lañ moom am nañuy géej am nañuy dex yu am njëriñ sax loo xam ne rek danañ koy soxlawoo ci géej ak dex ak yi nu mel ñun am nañ ko da nga gis ci suñu dëkk yi dëkk yoo xam ne la ñuy génnee ci xorom si néew na ci àdduna bi ba mu daj dëkk buy génnee lu toll noonu ci xorom ma joxe ci exemple fu mel ni Kaolack hakaza boo ñëwee ci géej yi ñu am pétrole a ngi ci gaz a ngi ci leneen ak leneen ci xeetu yiw mu ngi ci waaye yàlla tàggatal nañu suuf si it
mooy may nañu suuf su yaatoo yaatu soo xam ne suuf su nangu la waaye malheureusement ba bisu tey jii nii exploité guñ suñu suuf yooyu ba war a mën a jëriñoo la ca nekk ci ay yiw yàlla baaxee nañu it ñu bokk ci réew yi nga xam ne mën nga wax ne dañuy am taw normal par an léeg-léeg nga dem ci réew yoo xam ne taw ñaari yoon nga ko fay dégg ci at mi wala ñetti yoon am na yooyu sax benn yoon léeg-léeg nga dem ci réew yoo xam ne taw bi dafay dëkkee daanaka ba du neex a organiser ci lu dul borom koom-koom yi waaye suñu réew mi yàlla dogal na ay weer lay taw yu limu yoo xam ne ku jàmbaar góorgóorlu mën nga caa profité defar ca nawet bu baax moo wawalaat suuf si ay jamono yoo xam ne diggante boobu transport bi dana jàppandi leneen ak leneen dana jàppandi li ma bëgg a wax ñun yàlla daf ñoo tàggatal géej njëriñ bu nit di jëriñoo ci géej rek mu ngi ci suñ géej tàggatal ñu suuf waaye tamit tàggatal ñu asamaan ci ndox mu am njëriñ mu doy moo xam ne mu ngi wàcc par an yooyu xewal nag bi mu dajee yàlla dafa dogal am ci ay loxo yoo xam ne moom lañ koy teg loxo yooyu la ñuy tuddee état tamit du nit mais système la état bi jël loolu dénk ko ay personnes yooyu nag yilif ko fàttali gi ci loolu la jëm maanaam loolu nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko moom te bokk ko nees koy sàmmee nees koy saytoo ba mën koo jëriñoo la ca jiitu mooy ñu bàyyi xel ne suñ suuf si yàlla dénk ñu daf ñoo digal ne nañ ko exploiter ñu jëriñoo ko yàlla bam ne bind naa leen ci biir suuf daf ne def naa leen ngeen koy dundal wastaamarakum fiha waaye suuf si it digal nañu ñu wattu ko bañ koo yàq wattu ko mooy lan mbokk yi mooy li ñuy tuddee bien commun moomeel gi nga xam ne ñëpp ko bokk ñun ñëpp ñu bokk sàmm ko kenn ku nekk dalee ca la ko gën a jege wëlis nag ñu koy yàq gi dana am ci façon yu baree bari la cay gën a fës mooy li ñëpp moom ñu war koo bokk toppatoo ko lu gën a bari ci ñun jàppuñ ne loolu seen moomeel la ba buñ koy yàq sax day mel ni dañ koy yàq ci kaw ak tayef nga dalee ko ci gannaaw bu ñu dëkkee kenn ku nekk ci ñun ab dëkkuwaayam su fekkee boroom kër nga yaa moom sa kër yaa ko tabax ba mel ni mu war a mel xanaa doo muusa di mukk di nangoo yàq kër ga doo muusa di mukk di nangoo seetaan kuy yàq kër ga waaye lan mooy problème bi mooy di nga tabax kër gi ba mat dëkk koog ñeneen moo xam ay doom lañ moo xam ay soxna lañ moo xam ñoo xam ne da nga leen di luye moo xam ñoo xam ne da nga leen a abal waaye ku ca moomul rek dafay mel ni moom day génnee boppam ca ña war a toppatoo kër ga ak ña ko war a wattu ba lu gën a bari ci lay yàq ca kër ga mën na koo def wa ilaa mu gis ku koy def di ko ca seetaan loola di am ci kër gu ne nag mooy am ci quartier bu ne bu yàggee mooy am ci dëkk bu ne bu yàggee mooy daj réew mi yépp damaa bëgg a wax ne bokk na ci liñ mën a sàmmee suñu moomeel mooy ñuy économiser léegi tey bu ñu duggee ci kër yi dana bari lu ñuy tawat facture courant yu cher facture ndox yu cher gaa léeg-léeg ak càcc am ci loolu moom lu wér la waaye léeg-léeg tamit ak sàggante daf cay am da ngay gis kër lu mat 10 personnes ba 20 personnes nekk fa kenn warloo fay courant ba wala ndox ma ña ca des comme weer du dee ñu lamp seen poos joxe rek ñoom seen yoon ci robinet ba mu ngay fanaanoo xelli wala mu ngay fanaanoo sotti seen yoon ci lamp yee kenn jëfandikoo wut mu ngay fanaanoo tàkk wala déet seen yoon ci télé ba mu ngay fanaanoo tàkk wala déet ñenn ci ñoom danañ lamb seen i poos di joxe waaye dañ naan comme maa ngi participer rek kon du ma économiser loola day mujj nekkaat loraange goo xam ne day dellusiwaat ci ñun suñu buggee sàmm lu ñu moom ñu ngi koy dalee ci nangoo économiser kenn ku nekk ci ñun kër ga mu nekk la tolloog la muy soxla ci ndox na ko jëfandikoo te yem ca bañ a yàqu yonent bi nee na ndox bu mu la yomb ba nga koy yàq même boo nekkoon ci kaw dex nga xam ne ndox maa ngi ci sa suuf di daw bu mu tax nga yàqu ndox waxuma la nga nekk ci jamono bu mel ni suñ jamono bii la tolloog la ngay soxla ci courant na nga ko utiliser bis bu ne ma wax ko ci jàngale nit ki mooy jàngal boppam économiser ba miin ko ba dundam mu mën koo yaxanal li ñuy jëfandikoo ci ay téléphone seetu leen ñaata yoon lañ koy charger par bis am na ci mode économiser boo xam ne daf lay économiser énergie bi soo charger ba feesal nga def mode boobu li nga soxla rek la lay jox lu dul loolu du la ko jox mode boobu soo ko deful diir bi téléphone bi doon am vide nga war ko dem charge jiwaat dafay gaaw soo ko defee nag diir ba mu doon am vide mën na koo doubler wala mu tripler ko sax ci yenn téléphones yi yooyu ay système mu yaxanal la système mu yaxanal ba ci xeetu lamp yi ñuy taal léeg-léeg am na koo xam ne
li muy taal ci ay lamp ci këram soxlawu ko mais loolu nekkul gratuit fokk bu facture ba ñëwee dana feeñaat ci poosam loolee muy fay ci ay facture waxtu wu nekk su ko defoon ci dundam def ko ci njabootam mu taxawal lu baree bari suñu buggee wattu suñu moomeel gi ñu bokk kenn ku nekk na tàmmal boppam économiser nag dalee ko ci li nga moomal sa bopp boo ñëwee ci li ñëpp bokk nga mën koo économiser waaye su fekkee li nga moomal sa bopp sax tàmm nga yàq ba di ko yàq boo ñëwee ba ci li ñëpp bokk da nga koy yàq rek mbokk yi mbedd yi ñun ñëpp ñoo ko bokk waaye ndax ñun ñëpp fas nañu yéene bokk toppatoo ko lu gën a bëri ci ñun dañ ko bàyyee état yi état yi am nañ seeni ndaw yoo xam ne lañ ko dénk ñuy baleeka setal ak def lu nekk waaye amoon na lu gën a gaaw ci toppatoo mbedd yi mooy kenn ku nekk ci ñun daa am fuñ la yemloo yem fa lu jaaduwul sa biir kër jaaduwul ci mbedd mi ba bisu tey ji yaa ngi dox ci suñum réew gis ku lekk ba suur lam doon lekk fa mu ko doon lekkee mu sànni ca mbedd ma te boo ñëwoon ba buntu këram sànnil ko fa mun a la foral du tax nga koy sànni ci mbedd mi xanaa yow jàppoo ne ñi war a setal mbedd mi ci nga bokk ba bisu tey ji yaa ngi gis ci suñum réew ku ñemee dox ci mbedd di tuur ndox ku ñemee dox ci mbedd di fa tuur sobe nit ñëpp di janoog moom te boo ñëwoon ci buntu këram wala digg këram def ko fa mun a la buubal lu tax moom mu ñemee koo def ci mbedd lu tax mu nangu koo def ci mbopp xanaa dafa jàpp ne bokkul ci ñu war a setal xanaa dafa jàpp ne bokkul ci ñu bokk ci waa réew mi ba war a sàmm moomeelu réew mi ba war koo setal loolu bu jàppoon loolu dana ko setal bu jàppoon loolu dana ko moytoo yàq sallallahu alayhi wa sallam la yàlla yónni ci ñun dara lu yiw bàyyi ut ko lu dul jàngal nañu ko ba yàlla waxee ci alquran tëkku ñi nga xam ne ñu ngi lor way gëm yi te loraange googu ay xàq lay doon yoo xam ne yu sew walladina yu'duna almuminina walmuminati bi gayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa ithman mubina yonent bi dafa ñëw ci xadis ne na ngeen moytu ñaar ñu rëbbu ñi saxaaba yi laaj ko ñaar ñu rëbbu ñi ñooy ñan yonent bi ne mooy ki nga xam ne mu ngi def sobe ci yoon yi nit ñi di jaar mbaa ci ker ya ñuy kerloo gis nga bien commun mbedd mi ñuy jaar yonent bi nee na boo fa defee sobe mbaa lu mën a lor nit yow bokk nga ci ñi rëbb place yi nga xam ne nit ñi dañ cay féexloo di ca garam placé xet gu naqadi sax boo ko fa defee gàddu nga bàkkaarab kuy lor ay doomu aadama ndax loolu nga def bu ko sa morom defee environnement bi yëpp dafay daal di yàqu loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon moytandikuloo ci xadis boobu mbokk yi li nga jëfandikoo ba soxlaatoo ko foo mën a nekk ci dëkk yi am na barab buñ jagleel ne mbalit yaag ya ñu soxlaatul fa lañ koy yóbbu defal yitte waaxu bu foofu nga teg ko fa walis nga koy sànni ci mbedd mi mbeddam buur la kat waaye yow sa cër mu ngi ci biir mbedd mi kon bul ko bàyyee kenn mbokk yi loraange googu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bañ ci ñun ba tax mu ne iman muy gëm yàlla 69 branche la am ci benn xadis bi beneen xadis bi mu ne 79 branche nee na branche yooyu ba ca gën a kawe mooy wax laa ilaha illa allah mu ne waaye ba ca gën a suufe mooy nga dindi lu mën a lor nit lu nekk ci aw yoon mbokk yi dégg-dégg bi mooy minimum effort boo man def ko ba loraange goo fekk ci aw yoon nga jëlee ko fa loolu mooy li gën a tuuti ci branche iman waaw ma ne liñ la wax ne la fekk ko ci barab jëlee ko fa bokk na ci branche liimaan muy gëm yàlla moo ci gën a tuuti sax waaw ndax defloo nañ la ko ca barab ba kon def ko ca barab ba est-ce que bokk na ci iman li ma bëgg a wax fekk aw mbalit ci yoon nga xam ne lii mën naa lore nga tonni ko ab bant ab xeer weñ lépp lu mën a gàllankoor ciw yoon nga fekk ko fa jëlee ko fa loolu la yonent bi ne mooy branche bi gën a tuuti ci liimaan ma ne sànni ko fa nag ndax bokk na ci gëm yàlla kon moo tax jullit bu gëmee yàlla dëgg dafay wattu environnement am ni muy wattoo moomeelu boppam lay wattoo moomeel gi mu bokk ak ay moroomam te loolu mbedd meeg fa lillahi alhamdu place publique yeeg yi ci des yuñ moom yëpp hôpital yeeg école yeeg yëpp rek ci lay dugg loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko ci sunnaam ñu bàyyi ko xel bokk na ci wattu moomeel gi ñu yàlla boole moytoo jël lu ñu moomul ci ay mbedd ak i terrain ci yàlla ni mu dogal ñuy dëkkee quartier boo dem wala gox boo dem ba ñu koy dagg suuf sa dañ ne lii mooy ay kër li ci des nag place publique la ñi dëkkee kër yii ñoo koy bokk moom moo xam fu ñuy féexloo la moo xam fu ñuy dajee di def seen sport la wala nangam waaye gis ngeen place yooyu boo demee la gën a bëri tey ay dëkkuwaay lañ ko mujj def ña ñu dénkoon place yooyu ñoo ko dagg def ko muy ay suuf
jaay ko nit ñi di ko dëkkee. loola li gën a fës la ci ak yàq goo xam ne ñu ngi koy yàq moomeel gi ñu bokk. loola li gën a garaaw la ci li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëkku ci ku ko def ci aw xeetam mooy fekkoon nga lu ñëpp moom nga moomale ko sa bopp wala nga moomale ko keneen par intérêt xañ ko ñeneen ñi ci des yëpp. bu ko defee loolu day doon àq guy gàllu ci sa lodd gi ñëpp di la ko topp. li ma bëgg a wax ñu dénk la lu ñëpp bokk nga moomale ko sa bopp, ñu dénk la lu ñëpp bopp nga moomale ko say ñoñ jaaree ko ci buntab sàcc détournement ak yu mel noonu, surtout bu fekkee dafa aju ci wàllu suuf. yonent bi da caa tëkku nee na lu toll ni benn chebre nga xam ne matul sax 50 centimètres ku ko jël ci suuf su moomut su ëllëgee yowmal xiyaam li dalee ci suuf soosu ba juróom-ñaari suuf la ñuy dog def ko muy ab poids teg ko ci kawam. ma ne kon kiy jël ay hectares yu moomul nag kooku moom fu mu jëm ëllëg ci kanam boromam yàlla subhanahu wa taala, rawatina bu fekkee loola lu ñëpp bokk la. ndax su ko kenn moomoon rek nga jël ko diis na, waaye su ko ñëpp bokkee nga moomale ko sa bopp muy bien commun nga def ko bien privé. lan mooy danger bi? su doon benn hectare la par exemple, dañuy seet nangami millions d'habitants yi dëkkee réew mi, par exemple ñu ne 18 millions, ñu ne kon dañuy jël 1 hectare boobu ñu multiplier ko fois 18 millions muy 18 millions yi hectares. loolu lañ lay sëf ëllëg foo koy attanee ci sa kanam borom, puisque ni population bi toll kenn ku nekk moomee la mu ngi ci biir loola. kooku day taxaw ëllëg ca kanam borom bi yàlla subhanahu wa taala ne la sama hectare. fan ngay fayee loolu? moo tax muusa di dëgg mooy fekk lu ñëpp moom nga moomale ko sa bopp, waaye gën naa nekk muusa di ñu dénk la lu ñëpp moom nga moomale ko sa bopp. boobaa ñaar a taxaw, yaa ngi sonal sa bopp ëllëg, waaye def nga li ñu tuddee xiyaana, mooy wor nga ku la wóolu woon. ndax bañ lay dénk kat dañ ne la lii moomeel ak gaañi la, fexeel ba mu dellu ci gaañi, wala moomeel gu ñëpp bokk la te kenn waru koo moom walis ki ci des, wattul ñu ko. yow wattu ko rek moo la war, waaye waroo koo féetale fenn. mbokk yi, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy soññi ci ñu sàmm liñ bokk moom ko. mu ne benn waaye ngi nii da doon dox ci suuf ba ci yàgg rek mu gis benn bant boo xam ne mu ngi am ay dëkk, xëy na bu fa oto jaaree mën naa bënn punoom, bu fa nit jaaree mën na koo jëm ci tànkam. kooku daal de def effort toxal bant ba mu sori. nee na loolu mu def rek yàlla da ko cee sant gërëm ko. ci loolu la yàlla sukkandiku jéggal jaam boobu. loolu xadis bu wér la Seydina Abi Hurayrata radiyallahu anhu moo ñu koy nettali. maanaam li ñu bokk moom kenn ku nekk ci ñun nay xëy di ko défendre, nay xëy di ko sàmm, nay xëy di ko wattu kem tolluwaay kattanam. mu ngi jaamu yàlla ci nombre habitants yi dëkkee réew mi yëpp. waaye le contraire, li ñu bokk moom kuy xëy di ko yàq, kuy xëy di ko salfaañe, nombre habitants yi nuñ toll mu ngi xëy di leen yàqal. kuñ ko ci dénk nga moomale ko sa bopp mbaa nga moomale ko say ñoñ, nombre habitants yëpp danañ la ko topp ëllëg ci kanam borom bi yàlla subhanahu wa taala. mbokk yi li ñëpp bokk moom ñëpp ko war a bokk sàmm, rawatina ñañ ko dénk sàmm loo leen ko. sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy xamal ne moomeelu ñëpp responsabilité moo gën a diis moomeelu ñenn. ndax kenn ci ñun dana liggéey alalam ba am ko yàqu ko, waaw su ko defee it ñu ne nekkul nit de, te sax am na fu mu ko defee yoon dal ci kawam. laaj naa ko démb mbokk te ku ko xam ci yéen mën na ma tontu. xaalis bii ñu defar di ko jëfandikoo ci suñum réew, ku ci liggéeyoon ab million nga ne sama moomeel la, ñëw taxaw ci digg pénc mi ñëpp di la gis nga jël almet taal ko, lan la ci constitution bi wax? kooku ndax bokkul ci ñi ñu war a tëj ci kaso gi? ah kay, pourtant moo ko liggéey moo ko moom, waaye lu tax sañu koo taal? mooy yàq baaxut, yàq jaaduwut. su fekkee li nga liggéey ba moom ko nga sañu ta yàq, waaw li keneen moom nag? su fekkee li kenn moom nga sañu ta yàq, ndax garaaw na lool ba gën a garaaw yàq li nga moom yow, waaw li ñëpp moom yàq ko nag. loolu lu mat a bàyyi xel la. sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi nga xam ne dañuy xuus ci alal yi ñu moomut, mooy ñu dénk leen lu ñëpp moom, ñu détourné ko baa ñu def ci njublan, nee na amut lu ñu yeeyoo ëllëg ca kanam borom bi yàlla subhanahu wa taala lu dul mu dugal leen safara. xadis bi wér la. inna rijalan yataxawaduuna fi maalillahi bi gayri xaqin fa lahumu naaru yawma alqiyama.
imaamul Buxaari moo génnee xadis boobu. mbokk yi bokk na ci yàq suñu moomeel giñ bokk li ñëpp moom ñu dénk la ko waaye ñëw def ca lu jaadu ut nger la nga nangu ko mbaa yow nga def lu jaadu ut ñëw di ngeraate ku nangu corruption moo xam ñu jox la nga jël moo xam nga joxe ko bokk nga ci ñi yàq moomeel ak ñëpp kon yow amel nga ñëpp àq ëllëg ci kanam borom bi yàlla subhanahu wa taala naka noonu ku ko sàcc naka noonu ku ci def genn ak jalgati wala taatadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin bokk na ci bàkkaar yi gën a diis ci bàkkaar yi ñu wóolu la dénk la nga jalgati ca lañ la dénk bàkkaar yi gën a diis ci bàkkaar yi signature bi nga signé te jaadu ut mën na la dugal ëllëg safara moo xam bi nga signé tëj koo wartu toon a tëj moo xam bi nga signé le moomale waaju lum moomul woon moo xam bi nga signé xeñ waaju lum moomoon signature boobu ak li nga koy xeeb-xeeb mën na la dugal safara ëllëg wala taatadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin mbokk yi yonent bi jàngal ñu wattu li ñu moom tax na daan na jàngal saxaaba yi ne bu leen niru lu yahud yi ci nangu seeni ëtt di salte mu ne kenn ku nekk ci yéen na dalee ci sàmm lu ñu moom ci setal këram yaa ngi koy dalee nag ci yar ci sa njaboot kenn ku nekk ci ñun fa nga dëkkee ci sa néeg nay set dee ko organiser dee ko ranger kër ga ëtt ba nay set mbedd ma set bu ko defee dëkk ba set bu ko defee réew ma set waaye li tax ñun set du ñu yomb oto mbalit yi bu ñu xëyoon di tonni suba ba ngoon jot du tax mbalit jugee fi mooy boo duggee ci tilim géeg calte gi ci biir kër yi nga koy fekk da nga koy fekk ba di ko fekk ci biir néeg yi orkane tuuti effort rek bu ñu ko defoon mën nañ koo organiser mbalit moom du ñàkk fenn du ñàkk ci kër du ñàkk ci pénc waaye mën nañ ko organiser noo xam ne gan dana ñëw ba ñibbi te du ko gis tuuti effort rek bu ñu ko defoon pour wax ne loolu bu ñu koy wax nit ñi ci ay civilisation lañ koy dugal fekk yonent bi moo ko jàngale ci sunna bu yàgg nee na yahud yi ñoo boole woon ci seen aada bàyyi seen i ëtt muy tilim waaye nee na loolu warut a bokk ci seen i jikko yéen dee leen setal seen i ëtt bu leen niru lu yahud yi nadifu afniyatakum wala tatashabbahu bil yahud man waaw juif yee ko daan def démb nag tey sax ñoom nangootuñ seen i ëtt nangootuñ seen i dëkk nangootuñ seen i kër tilim lu tax ñun jullit ñi ñenn ci ñun gërëm di continuer di dund ci tilim ba ci biir kër yi ba bisu tey ji mbokk yi gannaaw bokk na ci ni ñuy wattoo li ñu bokk moom setal ko mooy kenn ku nekk ci ñun bañ a jalgati àqi morom ma fi nga yem fa ci suuf boo jéggee benn mètre ci sa suuf dugg ci suufu keneen jalgati nga te loolu problème bi gën a fës ci problème suñu réew mii boo ko toppee loolu lay doon jël na teenewu jàmbur wala moo ko moom jaay na ko ñetti nit ñu bokkut wala mbooloo mee ko moomoon bolom doole ñëw na jël ko ci ñoom ëpp leen doole nangu ko far force cool suuf liñ koy dégg ci suñu réew mi kenn xamut nu mu toll te yi yonent bi tëkkoo ci ay xàq ci alal yépp bi mu wax ci suuf moo ci gën a diis mbokk yi kenn ku nekk fi mu yem na fa yem damaa bëgg ñu xam ne sa droit yow fi mu yem droit keneen foofu la commencé bu ko avancé sa moomeel fi mu yem fa la moomeelu keneen commencé bu ko avancé doy lool li nga xam ci suuf doy lool li nga xam ci xalal fi ngay liggéeyee salaire bañ lay fay par weer na la doy bul nangoo sàcc lenn bul nangu kenn nger la ca nga jël lu sa bët tegu ci loo moomut nga moomale ko sa bopp su ëllëgee mën na la jural mbugal ci sa kanam borom bi subhanahu wa taala ndax xàq lay doon bokk na ci wattu suñu moomeel lañ la dénk temps bañ la ko ci defloo nga def ko ca suñ la jëlee ngay fonctionnaire di la liggéeyloo ci entreprise rawatina di la liggéeyloo ci loo xam ne réew mi yëpp ko moom jox la ay heure di la fay solde bu mat sëkk ngella waaye bul sàcc heure yi di ko def feneen def ko ci liggéey ba boobaa la nga fa amee comme solde wala salaire dana la lew soo ko dundalee ko sa njaboot dana barke waaye ñu lay fay ay millions mbaa ñu lay fay ay junni ci kaw yaa ngi war a liggéey nangami heure par semaine la ëpp ca heure ya da nga koy damm def ko ci sa liggéeyu bopp loola yaa ngay gàddu xaq lu toll ni la nga sàcc ci heure ya rek mooy la lewadi ci sa solde ba wala ci sa salaire ba soo ko tabaxee kër kon moomoo ko rawatina bu la état di fay nag mooy moomeelu ñëpp moom moo tax ma ne bari na ku tabax étage buñ ca génnee woon lam moom du ca dese benn néeg la ca des yëpp ëllëg dañ ko koy rege ci kanam borom bi yàlla subhanahu wa taala li ma bëgg a wax mooy bu ñu bokkee sàmm li ñu moom rek li ñu moom dana ñoŋe gis nga ñu ne neen bu ñu xormaalantee kenn ku nekk sàmmal moromam alalam ki nekk ci kaw danañu sàmmal li ñu moom far force waaye boo gisee problème bi di bari mooy ñu ne neen ku mën a jekku sa morom rek dóor ko martu bu ko defee ña ca kaw ëpp doole ñoom it lu ñu mën a randal ca lañ leen dénk rek ñu randal ñun ñëpp a taxaw di wax naan bëgg nañ changement bëgg nañ soppeeku lu mën a nekk la waaye nag nañ jéem a soppeeku ñun
ñi daan jël luñ moomut nañ ko bàyyi suñ ko mënee delloo nañ ko delloo balaa ëllëg danañ ko delloo ci kanam borom bi yàlla subhanahu wa taala te ñu yar suñ bopp ci doylu ñu yar suñ bopp ci doylu te xam ne àdduna lu doy amu fi ki fi ëppale ba bisu tey ji mu ngi xëy du uti du tax mukk mu xëy noppalu kon àdduna lu doy amu fi luñ doyloo moo fi am kenn ku nekk ci ñun la doyloo lu ko yàlla sédd terewuñ ko nag mu jug uti leneen waaye na ko jaar ci yoon wa jaar yoon te muytu caa def ak njublan li ma bëgg a wax mooy kenn ku nekk ci ñun ab sàmm la ca lañ ko dénk lu mu na ko sàmm yàlla gërëm ko na ko sàmm ña ko dénk gërëm ko ëllëg ca kanam borom bi yàlla subhanahu wa taala su ko sàmmul mbaa mu jëf ci ak njubadi fii ci àdduna bu feeñul it ndax kenn audité u ko wala am na ñu ko protéger bu ëllëgee danañ ko topp ca kanam yàlla subhanahu wa taala te àq yëpp àq boobu moo ci gën a diis maa ngi leen di baalu xaq di leen baal xaq yàlla na sama borom subhanahu wa taala boole baal ñu yàlla na yàlla sàmmal ñu réew mi yàlla na yàlla sotti naataange ci réew mi yàlla na yàlla saxal fi jàmm yàlla na yàlla saxal fi dal réew yi gën a naat ci àdduna bi yàlla na ci réew mi bokk jàmm ji fi nekk yàlla na sax ba faw waaye naataange gi na yaatu ba ñëpp gis ci seen bopp yàlla na dem bañ koy lim ci réew yi nga xam ne ñoo gën a développé yàlla na bokk ci réew yi nga xam ne nit dana génne azakam di wër ki mu ko jox dox lu yàgg te du ko gis yàlla mën na ko sañ na ko lii tax ñu àgg fa yëpp mu ngi ci réew mi suñ jubalee rek danañ ci àgg insha allahu taala fastaghfirullah innahu huwa alghafuru rahim